allahu moo di jenn waay moo jàpp doom def kana baay mukk benn taxawaay ab doori bamba xarnu bi boo gisee muy samandaay Seex Bamba ñoo niroo jataay niroo yaram niroo sewaay niroo deej ci xarnu bi niroo doxiin niroo waxiin niroo jëm ak meloog doxiin bu yeenga waa ne keneen Bamba ñaat ci xarnu bi moo di walax njaanu jinaan bu yen ka xool nag ba di kañaan du tee bee gën a daan baana ma leel xarnu bi أنا أجي وسالي بتسليم على سناد محمد والدميم فايخا بانا بسورتي نسري وتبركوا أبيدة وسادي ولا كفا بسورتي نسري وتبركوا أبيدة وسادي ولا كفا إلى سوى نخوي وبالإخلاص جدلي إلى الجنات بالإخلاص إلى سوى نخوي وبالإخلاص جدلي إلى الجنات بالإخلاص رشيد يصبر سليم السلام على الذي فاز بأحسن الكلام سيدنا محمد والآل سيدنا محمد والآل دبلني نمجل سيدنا محمد سيدنا محمد والآل وسبي في الآل والمآل سيدنا محمد والآل وسبي في الآل والمال والتقنا بالحق سورة الفلق وسورة الناس يا يا من خلق واكتب له صلى عليه بسلام في علي وصحبه باقي سلام واكتب له صلى عليه بسلام في علي وصحبه باقي سلام واكتب له صلى عليه بسلام في علي وصحبه باقي سلام واكتب له صلى عليه بسلام في علي وصحبه باقي سلام بكل حرف من تين أروف بصارة اليوم بالمعروف بكل حرف من تين الأروف بصارة اليوم بالمعروف بكل حرف من تين الأروف بصارة اليوم بالمعروف يقول تعالى الله أني لكن خديم من أما كان الأقدار بالله ساري يقين إلى الجنات الباقي بني يدعو بالمختار كليتي ملكت براب الموج الموج واليمين بمدئي لسي أنسى أصل ملك كالقمي ملكت براب الموج الموج واليمين بمدئي لسي أنسى أصل ملك كالقمي مرامي واجاتي صل سرمدا وسلم على البصير أحمدا وآله وصحبه في الحال وفي المال يا مقيم الحال يا قائد الخير إلى جهاته يا مغنيا بك يدي عن هاتي صل وسلم سرمدا على النبي رجاء كل أقرب وأجنبي سيدنا محمد والآله وصحبه في الحال وفي المال والتقني أهوال يوم العصر وليكن في أبد بالبصر واجعل وجهك الكريم خلمي للمتعلمين خير السلم
والدهدنا بك صراط المستقيم والتغننا بما يسيء عن سقيم والتقنا الدلالة والإدلال وخذ لنا محرد الحلال. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di jiital ci nuyoo boobu ak ziar bi suñu wasila suñu sëriñ suñu yaakaar sëriñ Abdou Salam Mbacke moom sëriñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman ibnu sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ibnu borom Touba Xaadim Rasulullahi ñu ngi leen di ziar baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen ñaanal ci bis bu màgg bu tedd bi di bisu sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi waa kër sëriñ Abdou Salam Mbacke moom sëriñ Cheikh di ko taxawee fii ci Daaru Rahman mu mel ni ñu nekkoon ci waañ bi ak daayira yi nga xam ne ñooy daayira sëriñ Abdou Salam Mbacke di daayira Mafatihul Bisri wal Amni wal Janna nga xam ne ay kuréeli daayira la daayira yoo xam ne daayira yu bari fu ñu nekk muy daayira yi nekk Ndakaaru ak daayira yi nekk Touba ak Kaolack ak mboolem fu daayira Mafatihul Bisri nekk ñoo daje nekk ci liggéey bi nekk ci waañ bi àndandoo liggéey bi ngir liggéeyal sëriñ bi ci màggal gii di màggalu maamam sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ñu ngi sàkku tey ñaanal sëriñ bi mu yàgg suñu kanam waaye di ñaanal mbooleem ñu teew ci màggal gi ak ñi amoon yéene teew te teewuñu suñ borom defal leen ci tawféex ju kawe seen jort ñu ngi ziare ñëpp tey ñaanal ñëpp di santaat bu baax a baax kon day mel ni waañ bii ñu nekk mooy waañu daayira Mafatihul Bisri bu Serigne Abdou Salam Mbacke Daaru Rahman bu Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman waaw jëmi waañ bi nag day mel ni bi ñu xëyee mbokki taalibe yi waa daara ji taxawu nan ndekki li waaye ñi nga xamante ni ñoo féete ci wàllu alxuraan ji ak xasida yi kon xam ne ñi ngi woon ci ndax bis bi moom bisub alxuraan la ak xasida ak bernde comme bisub alxuraan la ak xasida ak bernde bi ñu xëyee li doonoon programme bi mooy tàmbalee ci alxuraan ji ak xasida yi mel na ni mbokki taalibe yi ñi ngi ci woon ci fànn boobu mel na it ñi ngi woon ci wàllu bernde bi jëm ci wàllu ndekki yi ku ne gis na taxawaay bi waaye mu mel ni ñi ngi toll ci wàllu añ yi xam ne mbokki taalibe yi ñi ngi ci waañ yi nekk ci tolluwaay boobu day mel ni incha allahu rabbi ginnaaw bu ñu añee ba pare danañ jublu ci wàllu reer yi incha allahu rabbi day mel ni noonu la ñu fas yéene andee bis bi incha allah. yéen di ñaan ci yàlla mi borom jàmm te kum jàmmal nga am jàmm yàlla na nu boole jàmmal barke sëñ Cheikh Fall Mbawar waa di rafetlu bu baax teewaayu rajo bi xawma télé bi yàlla na gën a màgg daal ba fañ koy séentu mu romb màggal gi nag ñun sëñ Mourtala Mbacke mii moo tax ñu fiy teew Mboro lañ jóge ñëw dëkk ak moom dëkkin war rafet lool Mbacke Balla yàlla na fi yàgg ci wér dëgg yàlla dara ñaawut looloo waral ñu di fi teew teewaay bii ñu fiy teew di ñaan it képp ku fi teew yàlla na yàlla faj say aajo moom Mbacke Balla mi tax ñu teew feet mu yàgg fi lool te wér lu fi waay jëfit mu néew mu bari yàlla na la ko yàlla nangul fulal la ko laqal la ko fu yàq yëgut barkeb sëñ Cheikh Fall Mbawar ñun daal daanaka wax ji daa mënta bari xam naa foofu la ñuy yem rek jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum sëñ bi maa ngi leen di nuyu ñi fi teew ñëpp ku ne turam ak santam man maay soxna Salanger maay jëwriñu jigéen ñi di daayira sëñ Mourtala Mbacke bi jógee Mboro Géej ñu dëkk ak moom nag dëkkinu rafet sëñ Mourtala ñëw fekk si ñu fa ñu dëkk ak moom dëkkin bu rafet mu yor suñu xale yi di leen jàngal te duñu fay dara teg fa sëñ mu laay ñu nekk ak moom léegi nag màggal gi dañuy def chaque année saa yu jotee ñun dañuy mobiliser wu ñun ñëpp àndandoo góor ak jigéen mag ak ndaw ñëw teewal ko ci bésu maamam bii suñu ñëwee nag suñu kéemtalaay kàttan dinañ ko def suñu yéene ku ñëwit ñu ànd ak yow liggéey bi ànd ak moom dalal ko ay ganam jàppale ko ci bés bi bokk ak moom daal mbégte mi loolu daal mooy suñu taxawaay ci bés bi instant bii nii ndékki nañ ba pare ñu ngi ci wàccaayu togg añ yi gis nga ni soxna yaa ngi nii cin yaa ngi nii ñu ngi ci añ yi bu ñu paree fas yéenee taar reer di xaar gan ñi nag ku ñëw ñu teeru la teral la ndékki yaa ngi fi lépp a ngi fi ku ñëw rek ñu teeru la teral la li sa wàll ñu defal la ko ba mat sëpp incha allah waaw loolu mooy suñu taxawaay. salaamaaleykum man Babacar Kébé Mboro maa ñëw fii ci Daaru Rahman ànd ak délégation bu mat sëkk ngir yàlla ak yonent bi ak jëmmi sëñ Mourtala Mbacke sëñ Mourtala nekk ci ñun koo xam ni wax dëgg yàlla ñun amuñu fayam
ndax suñu diggante ak moom bu ñu yeboo ni nekkul diggante sëriñ rek ak taalibe nekk na diggante sëriñ ak taalibe nekk diggante sëriñ nekk diggante wayjur ak doomam sëriñ Mourtala mat na lépp keroog bu ko yàlla indee ci tund boolo ba tey ñun tumurankee tuñ dara lépp lu jëm ci wàllu lislaam lépp lu jëm ci wàllu ànd lépp lu jëm ci wàllu bennoo sëriñ bi liggéey na ko ci mbool ba tax na nun sëriñ bi jaral na lu ne ñun nag ay taalibe seex lañu yàlla dogal na man mii di wax ak yow Maam Malick Sy mooy sama sëriñ waaye maa jiite itam daayira ba nekk foofu ci mbool ñii ma àndal kii Thierno Diang la tudd mooy suñu secrétaire moral kii ma Jabel Mbodj nekk taalibe Sëriñ Touba nu ànd ak ñoom ñëw fii tey ci Daaru Rahman yàlla dogal Sëriñ Mourtala moo tax suñu ànd ak suñu bennoo diggante murit tijaan xaadir laayeen kenn xàmmewu ci sa morom tey ngir yàlla ak yonent bi ak jëmmi sëriñ bi kon ñu leen di seedal ni yéen waa Daaru ñun kontaan nañ ci Sëriñ Mourtala te it ñu ngi fas yéene ànd ak moom ci suñu ndigalal sëriñ ndax moo yëkkati woon suñuy loxo teg ci loxoom ne ànd leen ak moom di leen jëflante nag moom lépp loo xam ne nii soxla naa ko ci yéen sëriñ bi soxla ko ci yéen bu boobaa bàyyi leen sama soxla dem ci soxla sëriñ bi moo waral suñu taxawaay bii incha allahu te ba keroog moom la ñuy ñaan yàlla di ko àndee ak moom incha allah ndax sëriñ bi mat na lépp sëriñ bi amulu fayam yàlla dogal na tam bis bi ni ñu ci kontaane yàlla xam na ko yonent bi xam na ko ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal fii itam ñuy ay ndaw jóge ca mboor ànd feek noonu ngir yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi ñoom itam dañ leen di sant bu baax ndax seen taxawaay rafet na seen taxawaay mat na ko am na ci ñoo xam ne ñii mënumaa tudd ñëpp ku lim juum waaye wax dëgg yàlla am na ñoo xam dëkkuñu ci dëkk daan seen doole moo leen fa indi ñuy ay taalibe ànd ak suñu njaboot féete nu foo xam ne fii yàlla rek moo fa mën a féete ni tey boo xoolee am na lu suñu njaboot man am na lu suñu njaboot fu ñu féete ci wàllu tarixa bi ci wàllu taalibe ñii nga xam ne dëkkuñu ci dëkk ba ñëw fa ñoo leen ci may doole kon looloo tam ñu ngi leen ci sant bu baax xale yi di leen ci gërëm di ñaan yàlla gën a dëgëral seen taxawaay ci kàttanam ak mbaaxam sëñ Mourtala nag moom xanaa dañ koy ñaanal rek moom lu mu mën a ñaanal ñun suñu ñaan baax na ci ndax diggante sëriñ ak taalibe bi sëriñ bi day ñaan yàlla lay nangu waaye taalibe bi daa war a ñaan ndax sëriñ bi taxawaayam gën a yokk kon sëñ Mourtala yal na yàlla gën a dëgëral taxawaayam. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax gën ngaa rafet ak siyaar di leen balaax di leen ko baal di leen yàlla sunu borom borom jég-jég ci barke Cheikhul Khadim di am mbégte bu baax it nag ci kàddu yi nga xam ni dañ koy laaj ñu sawar ci lool te mën cee wax itam nag ndax it ñu am luñ ci xam ndax ñu dund ko sëñ bi nag donte yàggagul it nag waaye dund nañ ko ak moom feggoo fële ca Mboro nga xam ni man mii wax ak yéen Mor Mbaye laa tudd Serigne Modou Diouf ibnu Serigne Touba Diouf mooy sama wasila Serigne Touba Diouf Serigne Modou Diouf jàtti mooy waajuram moom waajuram moo fekkoon Serigne Touba xumaag ba may ko mayim ko may waaye ku ñëw ci kër gi te jii boo ma gisee da nga jàpp ni may taalibe yi jëkki ci Serigne bi sabab bi nag mooy ki nga xam ne ñun mooy suñu wasila di suñu buntu Serigne Touba moo nu boole woon ak moom ndax moom yaakaar naa bi muy soog a ñëw Mboro suñ jëmm yu xeeb yi bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ko fa jëkk a dalal ci makkaan ma nga xam ne moom la fa amoon dénk ñu ko mu nekk ci suñu loxo ba ni mu ñëwee sanc ko ñu ànd ko ak moom ba tey jii nga xam ni bi mu ñëwee ba sanc li ma jëkk a laaj mooy amul yàggul dara li ma jëkk a laaj mooy kan mooy sa wasila la ma jëkk a laaj man ko ku ñuy wax Sëñ Touba Diouf mooy sama wasila man ma dama am man mbégte ci dem di siyaare ko ñu daal di ànd man ak moom bi ñu xëyee bi ñëwee ba garaasu Mboro booba oto bëree gut nii ñu fekk fa ab taawam di Serigne Mourou ki nga xam ne moo fa nekk xalifa tey xalifa Sëñ Touba Diouf ma daal koy xamal ni ko kii de Mbàkke la sant doomi Serigne Cheikh moom Sëñ Abdoulahi borom dër bi dafa ñëwoon bëgg laa siyaar si
nga xam ni ndeysaan jàmbaar jooju nga xam ni yar gi nga xam ni mag ñi yar nañ ko ci ak taalibe donte moo ko féetee ak mag ci fépp ba tey jii damay sentir ni nga xam ne noonu la jóge woon ni bi ma ko ne doomi sëñ Cheikh rek moom sëñ borom dër bi ni mu jógee ni mu ni bëreete jóg ñu fekk yor benn jóg alxuraan ni mu ni bëreete jóg daal di koy siyaar daal ko ni sees bi mu toogal mu jox ko ni ko toogal ci sees bi sëñ bi daal koy gàntal ndax xëy na mageel geeg yooyu mu xamal ko ni ko boo ci toogul duma ci toog nga xam ni ci la daal di soog am ndigal nag daal di toog ci sees bi sëñ bi daal di ni bëreet daal di dugg ci biir moom sëñ Tuubaa Juuf moom lay nettali nga xam ne mooy suñu wasila nga xam ne tey ji làqu na sëñ Modou Diouf général moo ko fa nekkal nga xam ne li may yàgg ci kër ga keroog maa ngi koy wax dama koy faral di wax ci waxtaan yu bëri dama leen naan li may yàgg kër sëriñ bi dund ko ak moom keroog laa mosu dugg néeg boo xam ne musuma koo dugg ndax ne boo xaw ma ko woon waaye sëriñ bi mu duggee ci biir moom sëñ Tuubaa Juuf mbàjj la génn mbàjj daal di ma ni moor ma ni ko Diouf mu daal di ma kaay ma ñëw mu daal di yëkkati mbàjj mi jox ma daal di may lal ko ci lal bi mbàjj lal boobu ma ngi mel ne comme sama monteur bi noonu la doon lerete ma daal ko ci lal ba nopp ma daal ma ni neel sëñ bi ni yegsi ma daal di ànd ak sëñ bi dugg ak moom nga xam ne li may yàgg ci kër sëñ ba keroog laa musul gu ci néeg boobee mu dalal ko fa donte dereti mbàkke la mu daal di yëkkati lépp loo xam te si ni lu sëñ bi doon xew loola keroog kii fa toog xalifa di sëñ Modou Diouf général keroog moo fa nekk waaye mayu ko benn yoon wala benn masla boo xam ni day yëkkati leen di ko joxloo moom ci sëñ Tuubaa Diouf ci boppam moo doon yëkkati andi di ko jox café warga lépp loo xam ne sëñ bi xewloo na ko fa keroog moo ko yëkkati jox ko ci sama kanam ndeysaan sëñ bi di ko wax ci sama jëmm ju xew ji naa ko sa ndongo lii bi ma ñëwee ca daara ji day metti na loolu waaye moo fa nekk di ma jàppale waaye ci déggin sëñ bi mel ni lu déggul loolu moom daal li ko yitteel mooy bernde gi moom ci la nekk ak moom di ko berndeel ba dara desul la ñu war a julli tisbaar mu daal ko ni doxal julli ndeysaan moom ci teggi nii daal ko ni man su ma sañoon de barkeelu ci yow nga jiitama ak julli waaye sëñ Tuubaa ji fii ñu ko waat ni xamal ko ni ko day man day jombala naa sama bopp di dox sa kanam di la jiite ak julli nga xam ne keroog ñun li muy nekk xale ci saayir moo nu jiite ñu mag sama sëriñ boobu ñu julli tisbaar mu continuer bernde ya ba waxtu yi wàcc ci wàllu takkusaan mu daal di may woo daal ne sëñ bi dafa bëgg a wéñeeku ma ne ko waaw mun ma daa yoroon daamar ma ne ko déedéet fekk booba daamar ji nu andi ñun sëñ Mourou moom ma lay wax noonu ab taawam ñun moo nu fekk garage ba moo ma paasal keroog paasal ko moom moomee mu daal di woo ab safooram daal ko ni kon de ñëwal yóbbu leen bi ñu wooyee ba ñu daal di génn taxaw ci buntu véranda yi nga xam ne bâtiment boobu fi mu nekk nii jamono daa moderne wu ba talibé yi sensé nañ ko mu daal di génn ñëw taxaw ci buntu véranda yi mu daal ko ni waaw yow de daam wax joo ma doon wax bi ngay soog a ñëw moom sëñ Mourtala moo koy wax daal ko ni daam wax yoo ma wax yow bi ngay soog a ñëw sëñ ci bàyyi di ko wax ni ko bi ngay soog a ñëw damaa dégg nga naan sa talibé bii moo ñëw moo nekk kat bi ma ñëwee sanc bi moom doon jàppale kon maa ngi koy sant waaw daal ko ni alhamdulilahi rabbil alamin ci sant googu nga xam ne yàlla sunu borom dimbali na ma nga ñëw di dereti Serigne Touba ba noppi ñëw bi nga ne cëpp daal da ngaa war a ñëw fi man ma yëkkati sama doom ji jox la mu ñëw fi yow di tërbiyu ci yow ba loo bëgg mu del ko defal ba kera li nga bëgg ci moom am wala li mu bëgg ci yow am nga soog ko yeewu mu dem ndokk nag bi nga xamee def nga kooku xam ne mel na sama doom nga ndax kii de daal ko ni daal may jox daal ko ni kii de bàyyam ci kër gi la tërbiyoo ba làqu te moom it ma ngi ci yoon wa ca wàccagu ko kon dara kii sëñ Mourou mii de jur naa ko te deret laa ko jur waaye moom mi mel na ci deret laa ko jur daal ni alhamdulilahi rabbil alamin daal ni woon moor ma ne ko Diouf mun ma sëñ bi de li wax dégg naa ko ma ne ko waaw mun ma nay sa yitte boo déggee boo gisee jàpp nga xam ni jàpp naa ko sëñ bi ci li ma mën ak ci li ma mënu di jéem loolu la daal ni ma sëñ bi nay sa yitte bis booy jógee yër addiye war ma ko yut wàcc ko fa yutoo ko day mel ni joxoo ma ko lépp loo xam te si yëkkati ñu am nga ko di ma ko nar ma koo andi boo ko joxee mel na ni ñëw nañ sama loxo bi keroog day wax ci sama diggante ak moom nu ma war a jàppe sëñ bi mu suñu jox moom day wax nu ma war a jàppe sëñ bi di wax ba yàgg li mujj wax ay waxam dafa maa mujj ni ma war man ko jox mun ma li gën a gàtt daal mooy loo ko defal mel na ni sama jëbi ñu ngi ko defal moom jox la mujj terminé ak man daal mais li gën a gàtt daal mooy loo ko defal day mel ni sama jëbi ñu ngi ko defal boobu ba léegi nag mënuñu amuñu waaye ñoo ngi jéem ñoo ngi nam na bi ki nga xam ni moo fi nekk tey ji toog fi ab xalifaam di sëñ Mourou bi mu dikkee fa bàyyam tegoon tànkam ba foofu la teg tànkam ba ndax laylatul xadar bokk na ci ñi nga xam ne ñooy jëkk ubbi sëñ bi ba sëñ bi sax xamal na ko boppam moom leer na koy laylatul xadar moom bu jotee moom balaa kenn ñëw sëñ Mourou moom lu tool yi bari moom de moom ku ko fekk suba gi teel boo ñëwee doo ko fekk te da koy day laylatul xadar te këram
waaye da ko fanal ñu ko ñëw ci moom ba saafonteeg moom la ñu seq nag ñoom ñaar ñoo ko xam ba ñu ko delluwaat seen ñaar amul jaxasoo maam ci mbégte it nag bu baax ndax li tax maam ci mbégte mooy boole nga xam ne baayam da ko boole woon ak sama jëmm ju xeebu ji waaye boole nga xam ne waajuram da ko boole woon ak sëriñ bi moom mu xam ko donte ndaw la comme moom waaye mu xam ko ca jàpp ko ci jàppe ko moom nag ko waajuram jàppe woon ndax sëñ Mourtala dama leen di wax ni leen ndawalu guddi la képp ku ko daj da ngay yaakaar ni yow rek la moom bokk ci sëriñ si nga xam ne day parparloo ñii nga xam ni ñoom la feggool romb la nii ñu dugg am na ñoo xam ni alxaaji Malick si ñoom la ni siyaare waaye tey jii am na ñoo xam ne ñu ngi ci biir kër gi di siyaare sëñ Tuubaa ca wallaahi xasim bëgg gën am ci ñoom ñooñu amuñu ko ca moom te dara la war ko loolu ak cofeel goo xam ni am na ko ci ñoom ak bëgg goo xam ne am na ko ci ñoom loolu moom xam naa ci dara man ndax ñaar fukki at ak ñett wala ñaar fukki at ak ñaar yaakaar naa du ñaari fan ma ngi bëgg amañ fan te nekk naa ko ak sëriñ bi ak jaxasoo gi nga xam te si moo ngi koy jaxasoo ak ñi nga xam ni ñoo bokk ci yoon wi moo ëpp ñi mu jaxasool ñi nga xam te si ñoo bokk ci yoon wi te loolu nag la sëriñ Tuubaa waxoon loolu bokk na ci ndénkaane sëriñ Tuubaa ba sëriñ Sidil Mokhtar mi nga xam ne moo fi mujj nekke yaakaar naa loolu bokk na ci àggat na ci bu ma dégg ci kenn di wax tarixa ak tarixa loole nag moom foofu la fa teg fa ab tànkam ki nga xam ni moo jëkk a génn nii léegi Mbàkke Kajoor la nekk ci cheikh yi la waaye bu Mbàkke Kajoor jotee bu sëñ bi xisee agsi amatul taal bi xamatul dara tànk sëñ bi woon ko ginnaaw daal xamatul defatul déggatul loolu nag ak mbaaxam la ak faggu tef goo xam ne nag waajuram faggul na ko ndax dëkk bii ñuy wax Siin Cuun feggoo ak ñun sëriñ Abdoulahi borom dër bi dem na fa ci mag ñi ci ñoom dégg naa ñu wax ni fa sëñ Abdou sukkoon ba tey ji boo gis naa ñu mel ni lu ko miiree wërale ko nii sëñ Abdou bi mu fi dikkee dafaa demoon doon julli foofee mu julle woon noonu ni mu defoon nii ma def nii ba tey ji boo fa demee du sax am ñax lu mu taw lu nawet taw boo demee du sax am ñax foofee ci Siin ñoom itam ñaar koy def nii ab wurmbal di ko wormaal dem di fa siyaare ñooñu ñi ci ëpp ñoom ñëpp fi mu nekk nii bi nga xam te si sëñ Mourtala ñoom ñoom ñëpp dañoo daal di mel ni sëriñ Mourtala moom mooy sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi nga xam ne ñi nga xam ne feggoo woon nañ ci sëñ Cheikh ay benn yi nga xam ne feggoo woon nañ ñi ci ëpp ñi ci sëñ Cheikh ñii ci moom xale yi ci moom mag ñi sëñ Cheikh bi nga xam ne sëñ Cheikh làq na ci suñu bët ci saayir ñoom ñëpp dañoo daal di takku def benn say daal ñëw jébbal ko seen bopp xamal ko ni ko ñun de ab gàttanu nu ci ñun ndax it fi mu nekk nii barki dem rek yàggul yaakaar naa matagul une semaine dem na fa tudd fa aw tur woo xam ni ki ko doon tudda tur yi nekk fi dafa tukki waaye bi mu dikkee da koo jox tur ni ko tudd ko ca tudd ko sa bopp nga xam ne loolu ab cër bu rëy la ab sag la ci ñoom sunu borom it dimbali na ko ndax saayir moom am na baatin dafa am waaye ñi nga xam ne ñoo feggool foofa ñi nga xam ne ñoo fa feggoo ñi nga xam ne ñoom la fa feggool kenn ci ñoom ñëwuñu leen loolu la ñoo ngi leen di ñaanal bu baax sunu borom gën leen a yàggal gën leen a dëgëral gën leen a wéral ba yéene jën am ci sëriñ bi mu mat waaye sëriñ bi tam yéene jën am ci moom mat waaye sëriñ bi daal ñi nga xam ne ñoo feggoo booru mbooro yéen ñi nga xam ne ci sëñu ma ko wax nag ndax yéen a moom sëñ bi li ci ëpp waaye nag bu doon te saayir sa man saayir si yéen ko waaye baatin ba moom ñoo ko ñun waa mbooro ngeen waa Tuubaa xam naa saayir si moom yor ngeen ko waaye baatin ba ñun ñoo ko yor ndax baatin bi yor nañ ko la cëpp fi mu nekk nii sëñ bi li mu koy nekk ak ñu nekku ak yéen ci dara waral ko dul ak jàpp goo xam ne jàpp na ko ci jëmmi yàlla ci képp tax ak sëñ Tuubaa maam loolu dong moo waral mu jàpp ko ñi ñëpp jàpp ko fii xamewoo fi murit xamewoo fi tijaan xamewoo fi xaadir xamewoo fi laayeen xamewoo fi kenn te ji boo fi dikkee ñëpp da ngay yaakaar ni ay seex yi sëñ Tuubaa la te kii ma lay wax nii tooga fii ci sees bi sëñ bi naa ko muy xëqate sëñ bi naa ko tooga ci kaw kooku Alxaaji Maalik la yaakaar moom la yaakaar adduna moom la yaakaar àllaaxira te fi nekk nii tey ji boo ko fekk fi da nga yaakaar ni léppam sëñ bi la dara waralu ko lu ak bëgg ak jàpp goo xam ne sëñ bi jàpp na ko ndaxte nit koo yëg mu yëg la sëñ moom xeebalul kenn dara comme sa soxla daal boo ko waxee lu mu ca mën dana ko ca def lu mu ca mënul dana def ba nga xam ne def na ci li nga xam ne si makkam jot ñoo ngi koy ñaanal bu baax sunu borom mi nga xam ne mooy wéral sunu borom wéral ko yàggal ko ca kàttanal ko ba yéene ji nga xam ne am na ko ci askan wi sunu borom dimbali ko ba mottali ko waaye yéene ji nga xam ne itam askan wi am na ko ci moom sunu borom bàyyi ko fi ba mottali ko ci barkeb Serigne Touba wax ji moom li ma leen di war a naan sëñ kilifa moom daanaka ak ñaanam jërul soli jërul mettil jërul xëcc jërul tari yàgg ci wér ndax ñoom seen maam da leen a fàggul kon buñ fi yàggee wér lépp mat yàlla na suñu borom defal ak dégg ak topp ci barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa baraka maa ngi jégalu baax di bëgg a waxtaan ak yéen
moo di sëriñ Maawa Sall chef du village su Guy Mbind, sëriñ Maawa Sall moom sëñ Abdou Achis, sëriñ Maawa Sall moom sëñ Baara Mbacke, sëriñ Maawa Sall mi nga xam ne mooy suñu jëwri nun ñëpp ñi ëpp ci sëñ Baara mooy suñu jëwri. bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, kilifa yu tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare. sëñ Mourtala Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke moom sëñ Abdou borom dër bi ak dend ak sëñ Cheikh Jimba Fall di sët si maam Cheikh Ibrahima Fall di doomi sëñ Gunda Fall di sët si maam Cheikh Ibrahima Fall. ñuy jëmm yu tedd nag, jëmm yu sell nag, jëmm yoo xam ne seen lépp nag lislaam rek la. kon jotaay bi mel na ne Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul moo toog, mel na ne sunu maam Cheikh Ibrahima Fall moo toog. kon Fall Mbàkke ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan sa borom bu guddal seenu fan nag te dafa leen wér, ngeen yàgg a taxaw diine lislaam, yàgg a taxawu taalibe yi, yóbbu leen fi ngeen bëgg mooy fi jànnatu firdawsi. lii seen maam yi ju tedd ya nekkoon gis nañ ne loolu rek ci ngeen nekk. fa ñu doon xool foofa ngeen di xool, fa ñu jaaroon foofa ngeen di jaar, li ñu doon jëf moom ngeen di jëf. Mbàkke ñoo ngi sant bu baax di ñaan Mbàkke seenu fan gudd lool. sëñ Cheikh Jëmba Fall ñu ngi leen di siyaare, ñoo ngi ñaan son borom guddal seenu fan, sa borom ba defal leen wér, ngeen yàgg ñoo taxawu saayir ak baatin. Baye Dieng ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay sant di sant bokki Mbooro yëpp itam nag, nga jottali suñuy nuyoo ak suñuy cant bokki Mbooro yëpp. di ñaan it nag mboolem lépp lu ñu fi ñaan, lépp lu ñu fi jàng ci alquranu karim, lu ñu fi jàng ci xasaayit, lu ñu fi def ci ay salaatu ala nabi, sunu borom tabaraka wa taala fu leen di yuwi jote ko si ñu tedd ñooñee, te yàggal fi ñu tedd ñi, ñu teewi ko nëgën déwén kenn bañu manqué dara ji sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. chef de village su Guy Mbind moo ak sëñ Mourtala mii nag yàlla daa def ñuy ay kóllëre, def na ko sëriñ waaye def na ko kóllëre itam ndax màggalu sëñ Baara gi su ñëwee sëñ Mourtala mii kër sëñ Maawa Sall mii lay dal, sëñ Cheikh Jëmb mii kër Maawa Sall mii lay dal, man mii di jógee Mboor ay kaar laay sarse di leen yóbbu màggalu Mbàkke Kajoor, moom mii la ñuy dalal foofa nag. màggalu Mbàkke Kajoor moo ko booleeg sëñ Mourtala mii, màggalu Mbàkke Kajoor moo ko xamal ak sëñ Mourtala mii, màggalu Mbàkke Kajoor fa la ñu fase seen kóllëre gii ñuy dox tey. te kóllëre gi kenn ku ci nekk da nga caa yokk mbooloo moo xam ni yokkal sa morom mbooloo moo xam ni kóllëre gi ko yokk. ndax màggal gi tey jii sëñ bii day ànd ak mbooloo di ñëw ci màggal gi, waaye sëñ Mourtala mi itam mbooloo koy fekk Mbàkke Kajoor di ko siyaare si, kon kenn ku ci ne dafa yokkal sa bopp mbooloo. def na ko ab sëriñ nag, ndax saa bu jógee moom fu mu koy xoolee da koy xool sëñ Tuubaa, ndax moom ak taalibe nekk ci moom. waaw ak taalibe rek la xam, liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Baara, lii rek mooy yitteem. foo ko mën di fekk liggéeyal sëñ Tuubaa liggéeyal sëñ Baara. ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax ni ñoo nga koo nekk Mbooro googee dina ñëw taxaw ñu ko fa nañu sot sëñ Tuubaa yëpp di taxawoo foofa. waaw te tànqam luwul kenn nag, ndax kon bisam bii it wax yàlla kon ñun moom kenn waruñu fay jiitu nag. waaw kenn waruñu fay jiitu ndax ab taalibe la def boppam ba noppi woyof toll te mënoon a di sëtub sëñ Tuubaa dolli ci. te it foofee mu nekk it yàlla dogal na ba mu fay soog a dem di fa sanc ñun ñi bokk nañ ci ñi ko fa njëkk a fekk. waaw loolu it ñu def ko muy tawfeex bu baax a baax te it jom moo ko fa yóbbu rek ak fulla ak fayda. ndax mënoon naa toog dëkku maam bi lépp fekk ko fa waaye foofee wiitaay ba mu fa nekk woon ak yëpp metti woon na, waaye tey jii képp koo xam ne ab nawleem nga boo demee foofa da nga ko naw.
waaw te it loolu la ñuy xool ci kilifa waaw maanaam teel a génn ba ngay ndaw dem ci àll ba loolu la ay maamam defoon ak i waajuram kon nag yàlla na ko fa yàlla defal ndam te defal ko xéwal te yàlla suñ borom déggalu ko taalibe yi te yàlla dogal lépp loo xam ne taalibe yi yéene nañ ko suñ borom jàppandal ñu ko ba mën koo defal na mu ko bëggee di ñaan bis bi nga xam ne moom la ñuy def di ko ñaanal sëñ Abdou Mbacke ak waajuram ba ñaan yàlla yokkul leen seeni leer yàlla taas ñu ci barkeem suñ borom defal ñu ñun ñiit aaju faju saay rek bàttin wéral ñu yàgg ànd liggéeyal sëñ Tuubaa rek waaw sëñ Maaw Sall bii ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ndax lii lépp bu amee it Baye Jëng mii la ndax Baye Jëng mii yàlla dafa dogal maam ñu bokk sëñ Tuubaa mu doon koo xam ne nii yàlla dogal na mu juróom sëñ Gunda teg ko fu kawe mën mii ba yàlla dogalee sëñ bi teg ma foofee mu féete fa it mu daan ñuy teg foofee lii lépp boo xoolee moom la ndax sëñ bi it yàlla dogal na ci la yàlla dogal màggal Mbàkke yooyu ñun ñoo am boora bu ñu àndee moom ñu ñëw Mbàkke Kajoor ca màggal ga yàlla dogal suñu xamee xañ na sax déggante beeg yu mel noonu amoon na waaye suñu xamee gannaaw yàlla li gën a waral la kon nag yow it wax dëgg yàlla kenn gënu laa bëgg lu baax yow bàjjan sëñ Maawa yow ñu ngi lay ñaanal wér yàlla defal la xéwal te taalibe gi nga xamante ne bi moom nga ànd woon ak sëñ Abdou Assis moom nga continué ba tey rek ñun ñi li ñuy daw wax dëgg yàlla mën nga ñu maam waaye bu ñu gisee dañuy jox cirub Cheikh Ibra Fall te loolu bu la neexoon nga ne ñun ay doomi daara lañ waaw bu la neexoon nga ne suñuy waajur nga wala suñu maam nga waaye saa yoo ñu gisee dañuy jox cirub Cheikh Ibra kon nag ñoo ngi ñaan yàlla suñ borom doon la déggooleeg sa njaboot te yàlla barkeel sa njaboot ba nga fekk seen njëriñ ci barke Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra jërë ngeen jëf doomam ji nag moom wax yàlla yàgg nañoo xamante ca daara ja waaw yàgg nañoo xamante lool muy sëñ Saliou mii waaw tey déggal gi mu la déggal yi du ko réccu ndax nee nañ képp koo xam ne nii sonal nga sa waajur bu am gërëm nee nañ loo sàkku ëllëg da nga ko am kon nag nii muy def nii ñun ñi ci laxsaay gi lañ nekk fuñ nekk sëñ bee ñu fa bàyyi fuñ demit sëñ bee ñu fa ci ndigul sëñ bi rek la ñu dox moom mi ñoo bokk loolu mooy pas-pas boobu ñoo ko bëgg sayidina muhammadin wala alihi wa sahbi fil hali wa fil mali waltaqini ahwala yawmi al-asri وليكن في أبد بالبسر واجعل وجهك الكريم خلمي للمتعلمين خير السلم ولتهدنا بك صراط المستقيم ولتغننا بما يسيء عن سقيم ولتقنا الدلالة والإدلال وخذ لنا محرد الحلال يا الله يا بريء صل بسلام على الذي حسمتني من الملام allahu moo di jenn waay mooy jàpp doom def ko ni bàyyi ñu bokk benn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi soo ko gisee muy sama ndaay Seex Bamba ñoo niroo jataay niroo yaram niroo sewaay niroo deret ci xarnu bi niroo doxin niroo waxin niroo jëm ak melo defin buy ree nga waat ne du keneen Bamba ñëwaat ci xarnu bi mu doon koo xam ne nii nag kon kiimaan yi mu am moom bari na lool nga xam ne bu ñu ko doon wax mën nañ fee fanaan mu doon koo xam ne nee nañu bi mu ñëwee jamono Sëriñ Tuubaa dafa wax Sëriñ Maxtaar Bintuloo mi nga xam ne mooy nijaay Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké ne ko tudde ko noonu nga xam ne sëñ Maxtaar Bintuloo kon moo ko tuddee tur woowu mu doon koo xam ne nii tamit gis nga Daaru Rahmaan gi bi mu ko sancee yi tamit lim fi liggéey lépp bari na lool li nga xam ne sëñ Abdou jàmbaar la tey tamit liggéeykat la mooy saa yoo ko tuddee da nga indi aw dàkkantal teg ci ndax sëñ Abdoulahi Mbacké borom dër bi ngay wax kon borom dër bi la ko waral rek toogoon loxoy neen yi tamit taxutoon mu am ko waaye dafa xam ne gor su nekk yi tamit li nga xam ne moom nga war a dunde loolu yi tamit mooy saw ñaq moo tax ba mu ñëwee nag mu daal di taxaw ci dëkkam bi ci niñ ko waxee léegi liggéey ak jaamu yàlla loolu yi tamit ci la yar yi tamit ak njabootam ak i maanaam sëtam ak yëpp ci loolu rek ci leen yar
mu doon koo xam ne nii tamit ku nekk xam ne nii tamit yàlla suñ borom moo ko may lii nga xam ne nii tamit am na ko kon nag kooku doon koo xam ne nii bisam kon bu ñëwee maanaam ku ci ñëw ku nekk mën nañoo wax ne lépp loo xam ne nii ñaan nga ko fi yàlla sa borom loola suñ borom mën na la koo may ndax Sëriñ Tuuba dafa wax ci xasida ak raaya ne ki nga xam ne da nga koo sopp kooka fu mu mën a nekk ak lu mu sori sori ak sori bu mu tee nga dem siyaare ko sur man tuhibbu wa in satat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun aw xaaru laa yam na xannaka buxdun min siyaaratihi innal muhibba liman yaxwaahu sawaaru kon sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi kon bisam mi ngi nii mu doon bis boo xam ne nii nag niñ koy mën a waxee bisub alxuraan la ndax yaakaar naa ci kanam léegi nii rek am na ñoo xam ne nii ñëwoon nañ fi léegi liñ fi wàcc ci ay kaamil ak yooyu yëpp bari na lool waaye bu ne kaamil yi kuñ ko wàcceel ñu ne sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi ñooña kon moom wàcc nañu ndax maanaam ni ko yàlla suñ borom maye woon xam-xam yi tamit ku nekk yi tamit gis na ko ak ni nga xam ne moom la ci meloon alxuraan nag doon loo xam ne nii moom ku nekk xam ne ne mooy kaaraangeeg lépp sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi li nga xam ne yi tamit borom taw féex la gis ngeen tey bis bi nga xam ne moom lañ koy màggalal mu tasanteeg bis bi nga xam ne Cheikh Mahamadul Muntaxa Basiru ci lay ubbi université bi mu dëppoog moom te loolu lépp yi tamit wàllu alxuraan ak xam-xam waral ko sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi nag bisam yi tamit ñëw tombé ak ubbite boobu alxuraan doon loo xam ne nii nit yi tamit li taxoon Serigne Touba sëñ ci dëkkam bi yi tamit loolu bokkoon na ci ndax li nga xam ne moo ko gënal ci dëkkam bi mooy koo xam ne nii nekk na fi di jaamu yàlla ak sax ci sunna di ko def ak ko jàngal alxuraan ndax sëñ Touba wax na ci Masaalikul Jinaan loolu sax hadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko andi wax ne ki nga xam ne moo gën ci yéndey mooy ki jàng alxuraan ba xam ko gannaaw bi mu wëlbati ko waat di ko jàngale yi tamit te yàlla suñ borom rek tax sëñ Touba waxaat ne nag pour loolu yëpp li tax ma ciy dugg mooy xam ne rek ku toll ne sëñ Abdou moom bisam nii rek lañ ko war a mën a màggale maanaam tax simuhoo bi sunnati yaquuduna lil jannati bi insdiyaadul minnati li muxlisin muasami googu nga xam ne moom la Sëriñ Touba waxoon ca jës bu wax ne maanaam képp ko maanaam waaju baax soo koy fàttaliku na nga ko màggal teg ko ci sunna ndax loolu day dolli say xéewal te bu ëllëgee da lay woomat jëme la àjjana kon loolu niñ ciy gisee mooy Sëriñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi maanaam képp koo xam ne nii daal léegi ñëw nga ci abisam te màggal ko teg ko ci sunna fas yéene koo liggéeyal mu ngërëmal àdduna ak loolu àllaaxira moom da nga koo am lool ndax Sëriñ Touba jàngale na ci Masaalikul Jinaan wax ne li tax liggéeyal gaa yu baax yi am solo mooy bu yowmal xiyaamee suñu borom dana am kum yebal wax ko ni ko yëkkateel sabaat maanaam woote bu ko defee moo wax ne biñ nekkee ci àdduna ana ñu daan liggéeyal ñu baax ñi bu ko defee ku ca bokkoon daan ne man ak man bu ko defee ñu ne leen yéen nag jóg leen dem àjjana ja sensé nga xam ne ñoom de duñ fa am wenn tiis duñ fa am weneen naqar waxiila in adra yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal waral jawa wal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma kon nag mi ngi noonu sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi kon bisam yi tamit koo xam ne nii màggal nga ko da nga ci taseeg amee ci sahaadatu daare ni ملكت براب الموج الموج واليمين بمت إلسي أنسى أصل ملك كالقمي ملكت براب الموج الموج واليمين بمت إلسي أنسى أصل ملك كالقمي مرامي واجاتي لربي توجات بحمد وسكري ولي كان بزمه مرادي كوني عبد ربي خديم مان أخاتب بسكر ولو بساسمي مساياك يا كلي لدى الكل قد جلات ولكن جلاني سير ونازمي مساياك يا كلي لدى الكل قد جلات ولكن جلاني سير ونازمي مقامات خير الخلق مقامات خير الخلق عن خير ربي مغيبات فلتقرأ عن سورة النجم مقامات خير الخلق
الخلق عن خير ربه مخيبات فلتقرأ عن سورة النجم محمد المختار لا خلق مثله هل ليس سلاما لو رملك الحكم محمد معروف مع إن ومان وبيس المصوص مصون عليه واسم مجيب مجاب مرتدى الملك لدى مبيء ومبوس إلى عرب والأجم مديء جلانا بجلنا معلل مليء ومصوم من الناس والوبي مدينة علم مرتجل ملة دفل نيو مك سيدنا محمد مدينة علم مرتجل ملة لنا جريء ومنجن من سنوب ومن سلم. الحمد لله الذي رزقنا خديم خير الخلق نعمة لنا ثم الصلاة والسلام سرمدا على المشفع شفيعنا خدا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar di jël nuyoo beeg ziar bi di ko tàmbalee Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Cheikh Darou Rahman moom Serigne Abdoulahi borom del moom Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di ko ziar bu baax ci bis bi di ko ñaanal mucc ak wér ak xéewal di ñaan it mu yàgg koo woote at yu bëree bëri di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dolli ko sàmm te dolli ko aar te mottali ay naalam ba mu naal yi maam yi ak way juree yëpp naaloon mu àggale ko ba naal yi boppam te àggale ko te ànd ko ak ñun ci barke Cheikhul Khadim di ziar it bu baax a baax bokk yi ñu àndal yëpp ci seen pësteef ak seen taxawaay ak seen yittewoo kër gi ba waxtu wi saa bu jotee saa buñ jógee rek ñu daal di jóg ànd ak ñoom ngir pas-pas ak tolluwaay bi ñu am ci kër sëriñ bi te dara waralu ko lu dul sàkku ngërëmul borom bi subhanahu wa taala bu dee ci ñii ñu àndal di jóge siin sëriñ Aliou Diouf di nekk bopp yoon wi yàlla dogal mu nekk ci kër ga ñu di ko ñaanal wér ak fan wu gudd ak xéewal lool waaye di ziar bu baax sëriñ Abdou mi nga xam ne mooy jëwriñ ji ko ñaanal yàlla sàmm ko aar ko bali wayjur yi ak maam yi yéene woon ci kër Serigne Cheikh Darou Rahman gi suñu borom defal leen kartan gi ak xéewal gi ba ñu defe ko lu kawe njort ci barkeb Cheikhul Khadim di leen ñaanal ñoom ñi nga xam ne ñooy tu tànk yi ànd ak Baye Abdou ci liggéey bi di leen ñaanal suñu borom gën leen a sàmm gën leen a aar te dool li seen xéewal yu yaatu ba lépp loo xam ne kër gi soxla woon ko kenn ci ñoom rek mën koo jëf ci barke Cheikhul Khadim te làq ci ngërëm ci barke borom Touba nga xam wax di yàlla mbooloo mu baree bari ñoo fa jóge te dara yittee ko lu ñëw teew ci wooteb sëriñ bi nga xam ni woote na ko ngir liggéeyal wayjur ya liggéeyal maam ya te liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba te borom bindkat boo xam ni daa ila la jallafal mujibu li lahu ridan wa najin wa muhtadin ilallahi bépp woote boo xam ne woote nañ ko mu jëm ca yàlla ku wuy ji da nga am ñett da nga mucc da nga jub da nga am xéewal kon bi sëriñ bi woote bi moo tax ñun ñëpp ñu jóg tout tànk yeeg ñëpp jóg ñu ànd ak ñoom ñi soxna yi ak ñëpp ñu jóg ñëw teew fii ci Darou Rahman ngir dundal guddi gi nga xam ne moom la ñuy def fii ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñu dundal ko at yu bëree bëri te at mu ñëw gën a dàq gën a ëpp xéewal te lii ñu fiy dundal lépp it dëppoo sunna suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu ko mag ñi ñu àndali suñu borom gën leen a wéral gën leen a yàggal ba saa bu sëriñ bi wootee rek bu geestu gis ñu lam bëgg ñu def ko delluwaat te ci yitte yi rek ñu ngi lay sant yow itam nag ci saxawaay bi ndax lii dana gën a yaatal liggéey bi ba ñi nga xam ne teewuñu man koo jot ci waxtu yëpp kon yow itam yal na yàlla barkeel liggéey bi te dolli leen a sàmm te dolli xéewal ba site bi nekk ay télé yu barke Cheikhul Khadim ndax jumtukaay la boo xam ne danay yaatal ak a gën a siiwal njàngalem Cheikhul Khadim rawatina bi si taalib yëpp kon yéen it yal na yàlla sàmm leen te aar leen dolli leen a xéewalil baax a baax jërë ngeen jëf sëñ Mor yow it ñu ngi lay sant bu baax ci njàng mi nga xam ni pasteefu na lool te leer lool suñu borom gën la tëbb bu barkeb xasida ba fu ci waay àgg rek te borom bi yóbbu ko fa mu yóbbu la fu kawe loolu barke Cheikhul Khadim wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi fi teew sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Baye Dieng mi ak sëriñ Maawa Sall mi nga xam ne mooy chef de village su Guy Mbind te yàlla suñu borom dogal seenub xamante ak kóllëre gi mu jaare woon ci Baye Dieng mi te kóllëre googu yàlla dogal mu di ko sàmm bu baax a baax moom sëriñ Maawa Sall di ko doxal boobu ba léegi dara manqué wu ci waxtu wu nekk rek kóllëre gi day gën di jëm kanam nee na mi ngi koy seedeel mbooloo mi yëpp di ko seedeel Baye Dieng mi di wax ne mi ngi rafetlu bu baax taxawaayam ci moom ndax mi ngi koy taxawu saa su ne kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci jëf ju réy ji ngeen jëf ci turu Baye Dieng ak waa marché Mboro bi yëpp di ko rafetlu di wax ne mbooloo mi lii doon na loo xam ne du guleet tey doon na loo xam ne saa su ne nii rek lay demee bañ ko tàmbalee ba léegi waxtu wu nekk day dollee ko
waaye amut tànki ginnaaw te loolu gis na ne seen pas-pas ci moom ak sopp gu ngeen ko sopp ak kóllëre gu ngeen seex ak moom di ko sàmm moo tax ngeen koy defe nii waxtu wu jot muy gën di yokku ñu ngi ñaan ci dooley Serigne Touba barkeb Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi ngeen gën koy man saa su ne saa yu ngeen waajee daal ngir ñëw mi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ngeen am lu ngeen mën a ñëwee am lu ngeen mën a delloo am xéewal yi nag gàññ yoo xam ne lu ngeen bëgg a liggéeyal Serigne Touba da ngeen ko mën a liggéeyal na ngeen ko bëggee te làq ci ngërëmal Serigne bi moom daal mi ngi seede ci kanam mbooloo mi ne xolam sedd na bu baax ci yéen seen taxawaay ci moom daal rafetlu na ko bu baax ñun ñi nag mat nañ ci seede bu baax ndax fekk nañ leen foofee fekk ngeen ñu fii ba tàyyi gis nañ taxawaay yi ngeen di def foofee ci moom dara umbuñu ci te waxtu wu ci nekk day gën di yokk waaye dara du ko gën a wàññi dara du ko wàññi day yokk rek ndax yéen a ko dalaloon ba muy ñëw foofu waaye boobu ba léegi nii lépp lu mu yittewoo ak lu mu soxloo kenn jiituwu leen ci waaw bu dee luy jëm ca daara jaak bu dee luy jëm ci fii ci daaru itam kenn jiituwu leen ci kenn mënu leen ci loolu nag ñun mat nañ ci sëkk seede ndax ñëw nañ fa ba tàyyi di leen fa fekk ngeen ñëw fii di ñu fa fekk ba tàyyi kon sëriñ bi nee na ci ak gàttal daal mi ngi leen di sant di leen gërëm di rafetlu bu baax liggéey bi di leen ñaanal ci dooley borom Touba suñu borom yokkal leen seen wërsëg bu baax may leen wér gu yaram yàggal leen fi lépp lu ngeen yéene ci liggéeyub sëriñ Touba bii yàlla na ngeen am kàttan gu ngeen ko mën a jëfee barkeb Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi waaw xam naa kàddu yi moom comme ak jottali rek la loolu lañ lu wax loo woon kon ñu yamandi foofu ba bu ñu amee yeneen bunti waxtaan itam ci sëriñ bi ñu mën cee dellusiwaat waaye sant gi daal moom ne mi ngi koy teg ci loxol Baye Dieng mu jottali ko mbooleem ñi mu àndal ñëpp waa marché baak ñëpp rek ak sëñ Maawa Sall mi nga xam ne mooy chef du village Guy Mbind sëñ bi nee na mi ngi leen di sant cant goo xam ne am na tàmbali waaye amut yamukaay ndax xéewal yi ngeen fendi nii daaw defoon ngeen ko daaw jig def nga at mu jot ngeen def ko te mel na ni at mu jot lu ngeen indi rek bu déwénee da ngeen di indi lu ëpp loola loolu nag pas-pas ak yéene rek moo ko waral kon jërë ngeen jëf sëñ bi ne mi ngi leen sant bu baax di leen gërëm jazaakumullaahu xayran walbatiku nag ànd ak Cheikh Abdou Khadre ànd ak sa waajur bu baax wa nga xam ne damaa bëggal boppam ba fu ma fekk teral ma ndax say waajur yal na yàlla yokk leeram yéen nii ngeen war a mën a mel ndax soxna Anta Ndiaye seen maam musta denc dara te lu ma sa yor da koy joxe la tax ñu naan soxna Anta Ndiaye yekkale di ko wooye yekkale da daan yekkale ba fab or di ko def ci bool fab mbeeru def ci di ko yekkale yéen nii rek ngeen war a mel yal na yàlla ak sëñ Touba guddal seenu fan soxna Toora li mu liggéey ci kër sëñ bii yal na ngeen ci am ba doy man damaa kontaan bu yàgg ndax tey barke Cheikh Anta yal na yàlla ak sëñ Touba guddal te nag Cheikh Amidoune sa maam lu ma sa fanaan ci poosam daa guddee ñëw ba mu jógee Daaru Salaam lan xam ne Cheikh Amidoune Mbacke jóge na fa Maam Mor Jaara maamam daa jël soxna Astou Barang ba indi jox ko sëñ Modou Mamoun mu nekk fay gore di baax ba tey jii la sëñ Modou Mamoun bëggoon ci la sa maam nekkoon la sëñ Modou Mamoun bëggoon ci la sa yaay ji nekk fii yal na yàlla ak sëñ Touba guddal soo fan lii mënta ñàkk di leen jox lii barke Cheikh Anta mënta ñàkk jërëjëf Balaye sa jërëjëf yàlla na fi yàgg ci ànd ci jërëjëf. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di jiital ci nuyoo bi Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahman di ko jox wàccuwaayam bu baax di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér ci barke Cheikhul Khadim di jiital ci nuyoo bi itam jëwrin Mambay Mbodj mi nga xam ne moom moo jiite daayira Xidmatul Khadim bu dee ci wàllu soxna yi soxna Ummi Gajaga di suñu wayjur ñun ñëpp ñun ñi fi teew ñëpp mooy suñu wayjur moom lépp mooma rek moom dañ koy santaat bu baax di ko gërëm ndax moo ko njëkk a tàmbali booboo sëñ bi mu ngi ci kër sëñ Cheikh Gueye ñëwagut sax ci këram gi mu am yéene jàppale ko ci bis bi am yéene liggéeyal Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi rafetlu Cheikh Mourtada aw doxinam tax mu ne woon daal daa bëgg saa yu màggal gi yegg seete mu wër ci njaboot gi ay sëtam ak ay doomam ak képp koo xam ne rek am di jàmmam nga xarit yeeg ñëpp lu ko waay jox rek mu dajale ko ñëw yët ko suñu Mourtada mu xalaat boo xam ne xalaat bu ñëpp rafetlu woon la mu daan ci sonn lool yàlla suñu borom dogal ñun ñii di ak njabootam ak lenn ci taalibe yi nga xam ne soppee sëriñ bi leen itam rafetlu loola ba daal di koy far sos def ko ab daayira bi ñëwee ci sëñ bi mu jox ñu turu daayira Xidmatul Xadim ne tudde naa ko ko kon nag ñi ngi sant googu ñi ngi koy delloowaat suñu waajur woowu di soxna Ummi Gajaga
di sàkku ci yow nga ñaanal ñu ko mu dolli fee yàgg bu baax te amut wér ak njabootam itam dund ba moom mu dund ba fekkee seeni njariñ barki Cheikhul Khadim ginnaaw loolu itam ñuy sant ñi topp ci ginnaawam muy soxna maam Faati Dieng ak soxna Khady Diop mi nga xam ne moom moo féete fii ci yoon daaru ñoom ñaar ñuy jàmbaar yoo xam ne boo leen tuddee rek day mën a yóbbaale ñi ci des ñëpp ndax bu dee soxna maam Faati Dieng moom daanaka mën nañ ne kenn duutu ko présenté ti moom itam ndax taxawaay yi nga xam ne da koy taxaw ci Cheikh Mourtada ci bis yeneen ak yurut yi ci lépp loo xam ne da koy yittewoo rek da ciy taxaw mu jaral ko mu ñàkk ci alalam sànq ci ak jotam lépp mu di ko def ngir yàlla ak jëmmi Serigne Touba ak jëmmi Serigne bi bu dee soxna Khady Diop itam kër gi xam neen ne daanaka sëñ bi bu dul màggal léeg-léeg la fiy nekk su fi nekkul lu ci bëri dañ koy tëj rek daal di dem te it kër ñaare ku ne xam na ne buñ ko tëjee lu yàgg du ñàkk moom ay taq-taq yu fa nekk kon bu fa borom bëggee duggaat ñaare dana aaje yeesalaat waaye lu ci bëri ñaare fële lay toll rek woo ko téléphone lu ci bëri sax man mi maa koy woo waaye buñ ko woowee rek day daal di ànd ak waa këram ànd ak waa koñam ak mboolem am di jàmm yim am ñu yor seen i bale yor seen i ratu yor seen i nettoyukaay bu ñëwee dugg ci kër gi nettoyé ko ba nga xamante ni bu sëñ bi ñëwee daanaka du fi fekk dara loo xam ne luy taq la wala te loola itam dafa doon lu rëy loo xamante ni lu jara sant la lu jara ñëwee la kon moom it ñu ngi koy sant bu baax moom ñi mu àndal ci liggéey boobu di rafet lu baax seen taxawaay di sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal ma leen bu baax na leen ñaanal bu baax ndax man xam naa sëñ bi xolam sedd na ci ñoom waaye ñun ñi di taalibe it suñu xol sedd na ndax ñun ñoo waroon a def loolu wala boog ñu jiitu ca waaye xëy na dañoo sori nekk foo xamante ni fu sori la suñuy soxna it sori fii waaye ñun ñi gën a jege day wallaay xam naa ne am nañ pas-pas boo xam ne wóor na ma ne bu ñu sori woon ni dañ ko defee nii ñu koy defee ñoom kon nag loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax te xam nañ ne ngir yàlla ak jëmmi sëriñ bi rek moo tax ñu di ko def te coono bu ne nag lañ ciy jànkoonteel waaye lépp dañ koy def di ci ànd ak bànneex ak mbégte doo ci dégg kenn koo xamante ni def na ci lenn loo xam ne naka sudul noonu la daañ ko setal ba mu set ànd ceeg yéene ak Pastef loolu nag ñu ngi koy sant moom soxna Khady Diop moo mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey boobu di ko seede ci kanamu sëriñ bi ne ko ku sonn ci liggéeyu kër gi la te waxtu wu ne day jiite mbooloo buy ñëw boole ko wax ju nooy wala ko ànd ak pas-pas boo xam ne daal mu yéeme na lool ginnaaw loolu itam ñuy sant jëwriñ yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi muy Mame Mbaye Mbodj sëñ Dame Jigal mi ak Moustapha Jigal ak ñoom Xaadim ak mboolem waa Ndakaaru yi ñi nga xam ne ñoo féete Ndakaaru am pësteef ci liggéey bi lool di yëkkat seen alal di ko ci def am nañu yéene nag at mu jot ñuy bëgg di def loo xamante ni day doon budget boo xam ne sax day mën a doubler budget màggal gi yéene jooju nag ñi ngi sàkku ci yow nga ñaanalal ñu suñu borom mu may ñu kàttan bañ mën a eggale yéene jooju muy góor ñi muy jigéen ñi ren ji am na ay jaayante yuñ tàmbali woon di jënd ay palaat xëy na bëreegul waaye biñ koy commencé ak màggal gi daa jege waaye jot nañ am lu mu gàtt-gàtt fukki palaat wala lu ko xaw a ëpp tuuti wala fas nañu yéene balaa déwén itam lépp loo xamante ni ay palaat la lu jëm ci wàllu palaat loo xam ne màggal gi da koy soxla ñun daayira bi ñu am ko ba nga xam ne duñ aaji ñu koy àbbi feneen mbaa ñu koy luye ji feneen nga xam ne matériel u daayira bi lay doon buñ ci yeggee mën koo génne jëfandikoo ko bu weesoo ñu mën koo takk dugalaat ko ci lu ko dencaat loolu itam ñi ngi sàkku ci yow nga ñaanalal ñu suñu borom mu yombalal ñu ko ginnaaw loolu nag cant gi dañ la koy delloowaat yow mi nga xam ne yaa waral lii lépp ndax yéene jun am ci yow comme ni ma ko waxee léegi ci soxna Oumy Gadiaga nekk gum nekkoon ak sa wayjur wa Serigne Cheikh Mbacké Darou Rahman nekk ak moom nekkin wu rafet xamoon ko bu baax itam nag maanaam gën ñu koo xam foofu ñun ñii jikko jooju mu gisoon ci moom ba nawoon ko fonk ko jikko jooju la gis ci yow ba tax maanaam mu am yéene yi liggéey ba mu doon liggéey Serigne Cheikh mu mottalee ko ci yow loolee nag ñun ñi nga xam ne ñooy njaboot gi dañ koo roy ci moom waaye mel na ni biñ ko royee juumuñu ndax dañoo gis loolu ci yow ndax bañu ay tuut tànk lañ commencé di gis ngay ànd ak ñun di jëflante ak ñun ci nii nga xam ne noonu ngay jëflante ak ñun ba tey jii dara soppikuwu ci muy doxin wi waxin wi ak jot gi ak yitte gi ak farlu gi nga xam ne farlu nga ko ci taalibe yi ba yitte jun am nga dagg say soxla yépp dem taxawu leen ak doxin wa nga xam ne sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman moom lañ gisoon ci moom gis nañ ne dara soppikuwu ci yow yàlla bu la cat dugg yàlla na yàlla suñu borom yàggal la ci kanamu taalibe yi eggale la sa yéene ci barkeb sa waajur wa sëriñ Cheikh Darou Rahman ñun nag danoo bëgg sëñ Cheikh ba nga xam ne loolu moo tax Mbacké maanaam bi ñu la gisee nga yor jikkoy sëriñ Cheikh maanaam am pas-pas bi am yéene ji am yar bi am teggin ji am fulla ji ak fayda ji ak fonk gi nga fonk doomu aadama yi
moo tax demuñu feneen te xam nañ ni suñu Cheikh ñi fi bàyyi ñëpp noonu lañ mel waaye nag kenn ku ne ak fu nga féete yàlla suñu borom dogal na ñii ci jotaay bi ñu ci bëree bëri mën na maa lim daam jigal mi yam ci moom xam naa moom la gën a xam fuuf waaye wóor na ma ne li muy seede ci yow loolu la Mame Mbaye mii di seede moom la Moustapha mii di seede moom la Xaadim ak ñeneen di seede te loolu day doon seede boo xam ne mën naa doon ñaar fukki at te ginnaaw mus ñoo gis nga am benn soppiku koo xam ne xam nañ ne sëñ Mourtala mañ xamoon ak miñ xam léegi nii am na ay wóote déedéet mustam depuis ba ngay nekk ci kër sëñ Cheikh Gueye ak bi ngay nekk fii tey Mboro gaag fu la waay mën a fekk mennum sëñ Mourtala mi nga xamoon ñaar fukki at ak nangam ci ginnaaw moom ngay mën a seedewaat ne moom laa toogalaat nii loolu nag Mbàkke ñun dañ la ciy sant ndax loolu sunub sag la sagub taalibe yi yëpp la fi ne nii képp ku doon sab taalibe mbaa mu doon sab soppe mbaa mu doon sa wóllëre mën na laa sagoo fu ko neex mën naa taxaw fu ko neex tiitaroo sëñ Mourtala ndax la waral loolee mooy bëri na loo xam ne mën nañ koo dégg ci yeneen kër te duñ ko mës a dégg ci Daaru Rahmaan gi te loolu sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahmaan moo liggéey bu rëy boobu teg ko ci seeni loxo te gëm naa ne du ngeen mujje puso bi muy réer kon ñi ngi ñaan suñu borom kàttanal leen yàggal leen fi eggalal leen seen yéene ba li ngeen yéenee liggéeyal seen waajur wa parce que yéene ko ànd ak taalibe yi suñu borom may leen kàttan gu ngeen ko defal barke Cheikhuna Ahmadul Khadim xam naa waxtaan wi comme jot gi daa mayewut xëy na ndax xëy na ñu bëri dañ lay soxla bis bu mel nii dañ koy tënk rek waaye tënk bu ñu ko doon tënk daal ak cant lay doon cant ñun daal ñoo ngi sant bu baax ba ñuy yàlla boolee ku mel ne yow ndax as gor nga ab sëriñ nga bu matub sëriñ te it ku am yéene ci taalibe yi nga te it xeeboo kenn suñu Mourtala xeebul kenn kon damay santaat taalibe yi di leen gërëmaat waaye di leen ñaaxaat ci sëñ bi ñu gën a defaat ci moom bu baax te xam ne lu ci waaye def sa bopp dong nga ko defal te it jar na ko ndax koo xamante ni boo ko defalee fukk mel na li lebal na la téeméer ndax laata nga koy defal fukk yi moom toll naa yow ci diggante boo xam ne lan la defal ëpp na junni kon fukk yooyu nga ko defal xeeb ko te góorgóorlu te xam ne mënoo koo fay suñu borom moo ñu booleeg moom ñu war a liggéey sëñ Tuubaa war koo jaar ci jëmmam ji ndax sëriñ Tuubaa kat képp koo xam ne yaa ngi jóg ngir liggéeyal ko dafa am fu mu lay jaarloo dafa am comme lay booleel ndokk ba mu ñu booleeg kii rëccu wuñ ko de nan àndoon nag sa waajur wa nag lañ fas yéenee continuer di ko ànd ak yow mooy jox la cër ba mu mat sëkk sopp la ba mu doy sëkk bokk ak yow sunu alal ca nan ko mane ak nan koy jéeme ba fan mën a yem bokk ak yow sunu jot ba fan koy tàmbalee ba fan mën a yem ilaa yawmi diin loolu fas nañ ko yéenee doxalee suñu diggante ak yow di ñaan yàlla suñu borom may ñu làq ca ngërëmal Serigne Touba loolu lépp dañ koy def ngir liggéeyal Serigne Touba ndax jëmm ju ñuy xoolee Serigne Touba rek jooja jëmm doona tudd ju ndaw jëmmuy Serigne Touba kuñ koy xool ci yow jëmm jooju du jëmm ju ndaw te jëmmi Serigne Touba la ñuy xool ci yow ndax jëmmi sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahmaan la ñuy xool ci yow te sëñ Cheikh Mbacke jëmmi Cheikh Abdoulahi Mbacke lañ doon xool ci moom Cheikh Abdoulahi mooy Serigne Touba Serigne Touba moo ne mooy man maay moom sëñ Moussa Ka daan ne allahu moo di jenn waay moo jàpp doom def ko ni bàyyi ñu bokk benn taxawaay Abdou mii mooy bambam xarnu bi te booba sëñ Moussa Ka ba mu koy wax dafa na jàkk Cheikh Abdoulahi xool ko na jàkk Serigne Touba xool ko ñaari jëmm yi di benn mënut a xàmmee ñaari jëmm yi tombeeg sëñ Touba ne mooy man maay moom mu bind ko ba tey jii jàngkat yi di ko jàng daat cey boole ne moom moo donn jëmmam ja meloom wa ak doxin wa doonu jikkoom ja ba wax ay jikko yi nekk ci sëñ Touba yoo xam ne yu nu ràññee la yu wér-wér yoo xam ne Cheikh Abdoulahi moo ko donn ci moom kookee nag lañ doon xoolee sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahmaan sëñ Cheikh Mbacke moomee nag bi mu demee ba gisatuñ ko ci saayir yow mii rek la jàppee ngay suñu sëriñ Cheikh li ci des lépp dañ koy rafetal waaye yaay suñu sëriñ Cheikh waaye koo bokkal sëñ Cheikh nag dañ koy jox cër bi ñu la jox fuñ ko fekk dañ ko teral ngir yow waaye na nga xam ne lépp yow lañ koy liggéeyal kon daayira bi Mbacke maa ngi sàkkuwaat ci yow nga ñaanalal ñu njiit yi ñaanal mboolem ñi ci nekk ñëpp lu ci waay man ren bu déwénee yàlla na mën lu këpp ci sa barke yéene jin ci am ñoo ngi sàkku nga ñaanal ñu yéene jooju ñu mën koo def ba defin ko kawe njort te yàlla buñ ci gis suñ bopp waaw ñoo ngi am yéene daal màggal gi li ciy dem ci biir sa màggal gi bu doon ay millions la ñu takk ko teg daayira bi mën koo joxe te duñ ko yëg te duñ ci am benn yëg-yëg ci suñ bopp duñ ci gis suñ bopp jàppe ko muy loo xam ne dañ koy xeeb bu boobaa waaye bu mu doon luñ naw sax loolu ñoo ngi sàkku nga ñaanalal ñu ko sa wayjur wa ci barkeem
suñu borom defal ñu kàttan googu te suñu wayjur yi ñu yàgg fi ñoom comme ni ma la ko waxee nan ñu yàgg gunge ñu yàgg nekk seen ginnaaw ànd ak ñoom liggéey Sëñ Tuubaa bi nañu fi yàgg te wér ndax ñoom kat ay wéttal lañ ci yoon wi te it wane nañ yoon wi nag wane nañ bunt bi waaw wane nañ ko bu baax a baax te wóor na ma ni ñoom it noonu lañ àndoon ak seen i waajur ak Cheikh Abdoulahi Mbacke muy soxna Oumy Gadiaga yi nga xam ne wóor na ma ni ñoom noonu lañ àndoon ak Cheikh Abdoulahi Mbacke ak seen i waajur waaw ñu wëlbati ko ànd ak Serigne Cheikh Mbacke noonu ak njabootam tey jii ak soppe yi ak dëkkandoo yi ànd ak ñun li liggéeyub Serigne Touba bi di ko jàppale Serigne Cheikh Mbacke Darou Rahmane ci doomam ji kon Mbacke ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi te wér maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi di ñaan yàlla suñu borom defal ñu jàmm ak xéewal may ñu fekkewaat ko ay déwén ak jàmm kenn bañ a manqué te suñu borom yokk ñëpp yokk sëriñ bi yokk xéewal yi te may ñu barke ci bis bi wàcce fi barke ci kër gi wàcce ko ci mboolem njaboot gi fi teew loolu nag maa ngi sàkk sëñ bi nga ñaan ko ci sa barke ndax dama ko wax nii waaye ñaan gi ci yow laa koy sàkkoo ci yow laa koy dagaane jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullah man maa ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuuba mi nga xam ne Cheikh Abdoulahi suñu buntu doon suñu buntu waajur bañ noppi toog si topp Sëriñ Cheikh Mbacke maa ngi ñaan ci barke Mbacke mu suñu fan yu gudd ak bu wér di ñaan sëñ Mountakha Mbacke yàlla na fi yàgg tànd ak bu Mbacke di ñaan sëñ Mor Mbacke mi xalifa Cheikh Abdoulahi mi yàgg fi te wér di ñaanal sëñ Abdou mais nga xam ne tey moo fi jëmbi sëñ Cheikh moom mu yàgg fi loolu Mbàkke te ñun daal dañoo am cër boo xam ne kenn amul ndax Daaru Rahmaan laa dëkk rek doy na sax parce que sëñ Tuubaa fépp foo mën a jóge saa yoo ne Daaru Rahmaan laa bàyyi ko jox la cër at ma demee Dakar yóbbu fa Anta Jigal sëñ Mbàkke soxna say fekk na ma sëñ Mbàkkeem soxna say fekk na ma bi yàlla dogalee mu dikk di ko nuyoo léegi docteur bi muy faj mu ne ma kii kum doon ma ne ko kii de doomi sëñ Seexum Daaru Rahmaan mu ne ma ah yéen di am ngeen garaat yéen moom li ngeen am kenn amul barke Sëriñ Tuuba yéen ay sërif ngeen keroog ba sëñ Mbàkke jógee ba suñu jon yàlla ba ni ma génne kër gi foofa jibbi si weeru koor laa ko def jënduma fa ndogu jënduma fa ndox jënduma fa dara saa yu noppee café gi day dikk ne ma ñëwal jënd nga fa moo may jox ndogu moo may jox reer ma xam ne loolu garaatub sëñ Seex ma ko man te man sëñ Seex la ma ci amutoon sago yëmaliwunoo kenn ci boppam barke sëñ Tuuba saa yoo xamee bi génne na ci kër gi nuyu ko balaa daana dana ne anawum yaa ngi dégg sa yaa faat nee na damaa faa dem nee na mu daal di koy nuyu nee na mu ne ma anawum nee na ma ko mi de ma nga Tuuba waa nga ca kër ga nee na mu ne waxu mu jigal de mu nga jagalaaw dama ko gëj a gis lool nee na man xam nga Tuuba mu ne ma de dama ko gëj a gis te waru fi sa yaay faat daa génn woo ma téléphone ne ma ñëw luy si bi ma egsee maa ngi fekk daam jot taxaw ci ko ma Cheikh Top taxaw ci buntu bi di ma xaar boobu garaat def naa duma ko am ci alxuraan moom mii di sëñ Abdou Salaam sëñ Moutala mii maa ngi koy jéggul ci waxin ci saayir bi muy tuut tànk danañ wax bay tëdd sama kaw dal fu mu duggee Tuubaa dina ñëw sama kër tëdd sama dal di yëkkati àllam di ma jox di waxtaan ak man di soog ma koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuuba di ko ñaanal ci barkeb sëñ Abdou Mbacke sëñ Cheikh Mbacke baayam yal na gudd fan yal na wér yal na ko catlu ay teg man day wax dëgg yàlla am naa cofeel ci moom cofeel goo xam ne lii de ba ma koy jox di ko def sama cofeel ci moom a ko def ndax nun waa Njigal leen dañuy addiya sëñ bi fa léegi saa yoo ko nuyu mu ne yéen waa Njigal leen addiya rek te dëgg la ndax man Daaru Rahmaan bi laa sa dem so sama nijaay ba mu fii ñëw dafa bàyyi sama yaay ak soo këram jëm Njigal si nijaay di fekk sëñ Modou Sala Mbacke tey mais damaa ñëw ba tollu pénc fekk sëñ bi jógee kilomètre toog ci garab gi sëñ Cheikh daan toog nee na ma nuyoog moom nee na mu ne ma ndongo di foo jógee ma ne ko man tey maa nga jóge ci ginnaaw ndig di ko mu ne ma noo sant ma ne ko Njigal mu ne ma ah waaw ndongo li foo jëm nii ma ne ko man damaa jëmoon tey ñoom seeti sëñ Modou Moustapha
nee na mu ne ma yendu wétt ni sama nijaay ko nett dama toog nee na ma yendu ñu julli tisbaar ba sëlma sëñ Modou Moustapha jógee Taïf jëm Touba bu mu ne dugg ci dëkk bi rek yem sa ñëpp mu daal di wàcc def ko dama daal di jóg nuyu ko ne mu ne ma ah ma digal kañ nga fi ñëw man ne ko man de ci yor laa fees waaye nag dama doon ñëw Taïf sëñ bi ne ma yendu wétt yaa ngi dégg nee na mu daal ne ma ah loolu de moom ànd naa ci nee bi ma demee bay tàggal mais nee na sëñ bi yéen nee na ma tàggal sama loxo ne ko damaa bëgg a jàll nee na mu ne ma mënagulaa dem da nga may wéttali nee laa di koy wax sëñ Modou Moustapha nee na mu ne ko ma digal mu ne ko da nga doon sàkko si ngërëm toogal wéttali ko mu yebi la lii waral waa Ndigalène addee la nee na ba ma fi toogee ba am ñetti fan mu yeewu ma ne ma man de sëñ Modou Moustapha man de fa ma nekk ca fee dama wéet kenn niw fa man nga maa fa nee na mu ne ko ma digal wéttali nga ñëw ci man ak nga ñëw ci moom benn nee na ma toog nee na muy dem kilomètre yóbbaale ma ba ma yeggee la ma daggal ñeenti bopp nee na ma daal di fay sa sëñ mook Baye Aliou Sall ak Baye Baraka nee na ñoo fa njëkk a fekk sëñ bu Mbàkke nee na mu daal di woote ñu defaral ma ñaari néeg ma laa dellu jëli sama wakk sëñ Abdou Mbàkke mi mu ko tudde woon sama am jaayee jigéen ko moo topp ci sëñ ci sooy bu ji ñu ne Abdou Mbàkke moom laa fi jëkka mais boo ko fee sëñ mu ne ma ah addiye de xanaa moom buñ ko joxee buñ jox addiye yi lu mu la yor yaa ko moom nee na ma ne ko jërëjëf Mbàkke man kay xëccoowu ma daal man kay li ma sëñ bi wax soo fi jógee daf mën a demal mbaa mu ne ma ñëw ba fi mu ne koo ci nuyu daal naan yéen addiye ngeen yéen waa jigéen addiye ngeen addiye lan nag ndax sëñ Modou Moustapha ko def kon nag Mbàkke yàlla na nga gudd fa yàlla na nga yàgg yàlla na nga wér maa ngi ñaan ci barke Serigne Touba daayira bi yàlla ñu ko jébbal ay junniy daayira yoo xam ne benn bu ci nekk dañu am cofeel ci yow yéene la ko di ko liggéey la ko def da nga jariñ day jël Serigne Touba. waaw sëriñ bi nee na ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñuy ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te amug wér nee na mi ngi ñaanal itam xalifab Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi sëriñ Mouhamadul Habib Mbacké mu yàgg fi lool te amug wér nee na mi ngi ñaanal itam xalifab sëriñ Cheikh Mbacké sëriñ Abdou moom sëñ Cheikh mu yàgg fi lool ba njaboot gi te amug wér nee na noonu lañ koy ñaanale itam mboolem kilifa diine yi suñu borom yàggal leen fi te dëgëral leen yokk seenug wér sëriñ bi nee na mi ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp di leen siyaar di leen ndokkeel ci bis bi nee na mi ngi leen di ñaanal képp ku fi ñëw jéego boo seqi ñëw fii rek yàlla na la ko suñu borom defal aw yiw nee na itam mi ngi ñaan suñu borom lépp loo xam ne ñaan nañ ko ci bis bii yàlla na ko yàlla suñu borom nangu defal leen ko addiyay Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi nee na mi ngi sant itam képp koo xam ne teew nga jotaay bi te ànd kook ñun ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba nee na mi ngi siyaare itam way juróom wi nekk ci biir muy Serigne Yunusu Mbacké di doomi Serigne Mouhamadou Mourtada Mbacké Serigne Mourtada moom Serigne Touba
ànd ak sëriñ Mbaalo Kebe moom Alhaaji Njuga Kebe. nee na ñoom dañoo ñëwoon fii ànd ak ñoom bis bi defe ko fii ci moom. nee na mi ngi leen di siyaare bu baax ñi ngi ci biir waaye nee na mi ngi leen di jox seen siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax. nee na mi ngi am mbégte bu baax a baax ci teewaayub sëriñ Yunusu moom di ci amuk cant bu baax a baax a baax. nee na ab teewaayam itam ñi ngi koy jàppe ab soññee ak ñaax rek ci moom gën a feddliwaat sunu laxasaay. nga xam na ne nee na kilifa gu toll ne moom jóge Mboro bàyyi ay yitteem yépp bàyyi ay soxlaam ngir jëmmam ji rek nee na loolu moom rëy na ci moom lool. kon nee na mi ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. nee na mi ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér. nee na yéene ji nga xam ne am na ko ci mboolem jullit yi ak taalibe yi yàlla na ko mottali na mu ko bëggee. nee na mi ngi leen di seereel jàpp gi nga xam ne moom la ko sëriñ Yunusu moomu jàpp ak jàppale gum koy jàppale ak ànd gi muy ànd ak moom te sëriñ Tuubaa rekk tax. nee na ginnaaw loolu mi ngi sant bu baax Baye Jeng mi nga xam ne moo jóge Mboro di xaritam di wóllëreem ànd ak waa marché Mboro bi ñu ñëw fi tey ci suba yendoog moom bis bi àndaale seen taraanga joo xam ne kenn xamul nu mu toll. nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax rafetlu na bu baax a baax nee na seenub teewaay ak ànd gi nga xam ne ànd ngeen koog moom liggéey bi. nee na nin mel ak moom fii buñ nekkee Mboor it noonu rek la ñuy mel ak moom noonu lañ koy jàppe. sëriñ bi nee na gis na ne jàpp ngeen ko te sëriñ Tuubaa rek tax. nee na lépp lu ngeen nekk rek xam nañ ne yéene nga ja lépp luy yitteem itam xam na ne bu ngeen ko déggee da ngeen bàyyi lépp lu ngeen doon def. nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax foofu ngeen yëngoo ca marché Mboro ba kenn ku nekk la nga yéene yàlla na ci yàlla def barke ba la nga ca yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp suñu borom mottulil la ko. nee na yéen a ju rafet ji ngeen am ak mbokk yaag ñi ciy def lu baax ñëpp yàlla na ko yàlla mottali. ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm. sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax daayira Xidmatul Xadim cant goo xam ne nee na am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. nee na cant gi nag mi ngi ciy jiital soxna Ummi Gajaga ndax nee na bu ñu demee ba toog ba jotaay bii am nee na lépp ci yéenam ju rafet la ak taxawaayam bu rafet ak jàppam te Sëriñ Tuubaa rekk tax. ndax daayira bii kat ci xalaatam la jóge mu waxtaane ko ak ay mbokkam sos ko tàmbali ko ànd kook njabootuk boppam di leen soññi
ñuy góorgóorlu ba mu dem ba mu yaatoo nii kon xam na ne fépp fu mu àgg rek ñi ngi ko koy sante bu baax di ñaan yàlla suñu borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi. nee na mi ngi sant bu baax ak njaboot boppam itam tàmbalee ko ci sëñ daam jégal mii ak ay rakkam ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne am nañ ko ci sëriñ bi ak seen pas-pas ak seenu njàmbaar ci kër gi. nee na ñoom itam sëriñ bi nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom barkeel seen yéene te téyel leen seenu taalibe ba dara bañ koo yàq amin. nee na mi ngi santaat bu baax waa daayira xidmatul xadim bi di beralug cant bu baax it soxna maam Faati Jeng sëriñ bi nee na mi ngi beral bu baax ak cant soxna maam Faati Jeng moom sëriñ Modou Jeng moom sëriñ Abdou Jeng Balla Fali. nee na xam na ne ànd ba nga xam ne moom la suñu maam yi àndoon ak ay maamam xam na ko te jàpp na ko. sëriñ bi nee na gis na sa pësteef bu baax ak sa njàmbaar nee na gis na it yitte ji nga xam ne moom nga am ca daara ja nekk Mboro nee na bari waa ne lool yitte joo xam ne dañ koy am ca daara ja waaye lu ci bari bu ko yégee moom soxna maam Faati Jeng day bàyyi lépp lu mu jàppoon taxaw ci yitte joojee ba soxlaam faju te lépp mi ngi koy def ngir jëmmi yàlla ak sëriñ Touba. nee na mi ngi lay ñaanal itam suñu borom barkeel la barkeel sa njaboot. nee na mi ngi sant bu baax say dëkkandoo yi nga dëkkal itam dale ko ci kërug njóobeen gi ak mboolem dëkkandoo yi nga xam ne moom nga dëkkal ndax nee na gis na saa yoo jógee jëm si fii ñoom ñu ànd ak yow kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax. nee na xam na seen pasteef ci daayira bu baax a baax a baax. sëriñ bi nee na xam na seenu njàmbarte bu ngeen ñëwee fii ci màggal gi. nee na mi ngi sant bu baax itam soxna Njole Fall ndax pasteefam ak yéeneem ci kër gi. di sant bu baax soxna Xadi Jóob di ko sant di sant ak njabootam ak mbooleem ay dëkkandoom. sëriñ bi nee na soxna Xadi Jóob gis nañ sa pasteef bu baax ak sa njàmbarte. nee na yéen ñi nga xam ne dajale ngeen àddi ji jox ko ngir jëmmi sëriñ Touba. nee na yàlla na leen sëriñ Touba fay amiin. sëriñ bi nee na xam na ne moom defalu leen len loo xam ne jar na ngeen di yëkkati dara di ko jox defal nga lu ko raw de Mbàkke waaye nee dafa xam ne da ngeen a xam ne jëmmi sëriñ Touba ji moo tax jëmmi sëriñ Touba ji rek moom ngeen di dàkk ci moom kon nag yàlla na leen sëriñ Touba fay
nee na itam ngeen xam ne lépp lu ngeen ko jox ci daayira bii fas na yéene defal leen ko ci bisu màggal gi tey ñaan yàlla dencal leen ko laqal leen ko fa yàq yeggul amin moom daal nee na mi ngi sant bu baax di leen xamal ne xolam sedd na ci yéen bu baax nee na sant na leen bu baax ndax gis na seenu njàmbar gis na seen yéene ci moom nee na mi ngi ñaan daal seenu taalibe dara bañ leen ko yàqal nee na teg gi ngeen teg seen tànk ci siraatal mustaqim yàlla na ko yàlla suñ borom dollee dëgëral nee na mi ngi rafetlu bu baax a baax it ànd gi ñu ànd ak boole gi ñu boole suñuy xol te yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa rekk tax nee na loolu yàlla na ko yàlla saxal nee na cant daal mënut a weesu cant nee na ay kàddu daal xam naa da cee mënut a ñàkk waaye kàddu yi mu fi dégg léegi daanaka jërutoon dolli leneen waaye nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen xamal ne xolam sedd na bu baax amin nee na mi ngi ñaan daayira bi fañ bëgg mu yegg fa yàlla na ko fa suñu borom yeggale amin nee na yàlla na leen ci yàlla suñu borom defal lu kawe njort kon nag sant na leen bu baax jërë ngeen jëf nee na xolam sedd na bu baax a baax nee na mi ngi nuyu waale itam daayira siin bi nga xam ne teewe nañ ko teewe nañ jotaay bi nee na mi ngi leen di beral ak cant aku ngërëm nee na sëriñ Cheikh jëmb sëtu maam Cheikh Ibrahima Fall di wëllëreem di doomi sëriñ Ngunda Fall moom itam nee na teewoon na ci jotaay bi nee na mi ngi koy jox wàccuwaayam bu baax a baax di ko ñaanal bu baax suñu borom defal ko fan wu gudd akuk wér nee na ba naal ya maamam naaloon mu eggale ko nee na naal ya maamam naaloon yëpp daal yàlla na ko yeggale nee na xaritam la wóllëreem la waaw nee na jërë ngeen jëf sant nañ leen bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf waaw kon daal Mbàkke waaw nee na mi ngi nuyu bu baax sëñ Cheikh Say mi jokkaan di wëllëreem di turandoo sëriñ bi sëñ Cheikh Mbàkke Daa Rahmaan nee na jàmbaar la lool ci kër gi nee na moom mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal ci jotaay bi jërë ngeen jëf kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax yooyu di la gërëm cant goo ñu cant rek cant nañ la sant gu ko raw waaw sant gi moom ñun la war ñun moom ñoo war di la liggéeyal ba noppi wëlbati ko di la sant ndax sa jëmm nee ma li ma la waxoon sa jikko rek maam dafa doy sëkk ci lépp loo mën di lim jikko ji rek dafa doy waaw nit da lay bëgg sopp la ànd ak yow sax ba ñu bëri dañuy defe ne sax ci moom la far jokk ndax lu ko waral mooy jikko jëm gis ci sëriñ bi waaw bëri na loolu ñu bokk ci jotaay bii bokk ci daayira bii te xam na am nañu sëriñ waaw moo tax daayira bi léeg-léeg sax da ngay dégg bu may nuyu waaye daayira da ngay dégg ma ne maa ngi nuyu daayira Xidmatul Xadim taalibe sëñ Murtada yi ak yi soppeem waaw ku ci mel ne sëñ Cheikh Daaru Jaañ kenn mënu ko ci daayira bi bañ ko sosee ba léegi lépp luñ ciy laaj lu mu mën a toll day bokk ci ñey njëkk a joxe mën naa ne léeg-léeg sax moo doon première sëñ Cheikh Daaru Jaañ te ko wëllëreem la woo xam ne romb na ñaar fukki at jëflante nañ lu ne ñoom ñaar wax na ma ko moom mii te ba fii may wax ak yow nii lu ñuy wooteel sëñ Murtada kenn du ko ci jiitu te taalibeeb sëñ Abdou la sëñ Abdou mii ndax taalibeeb sëñ Cheikh Mbàkke la woon te ni mu jàppe sëñ Murtada mii wóor na ma ni bu sëñ Cheikh toogaatoon itam du soppi ab jotaayam ci ni mu jàppe woon sëñ Murtada kon sa jikko Mbàkke la la ñëpp jàppe yàlla na sax ci yow yàlla bu ko dara soppi yàlla bu la cat dugg waaw yàlla na nga fi yàgg te wér jërëjëf Mbàkke kon nga ñaanal taalibe yi rek ñu yàgg kii
آمين يا الله آمين آمين